ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bégale ci gannaaw nuyoo bi ak siyaar bi ñu fas yéene ñëw ci mbaaxu ak yàlla ak ndimbalam ci xasida ak borom Tuubaa Xaadimu Rasuul bi ñu nekkoon xasida ak raaya di xasida ak matxu si Cheikhul Xadim ñi ci tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem ñu ngi taxoon ci kiltaa yadayhi laha saxyun tulaazimuhu baslun wa basun liman laanu wa man jaaru foofu rek daanaka mat naa taxaw lahu min alxilm min alilmi ma lam yaxwihi basarun aw jinnun aw malakun wa sadru misqaaru Cheikhul Xadim day ku doy waar day ku yéeme baana li kulli man lahu wilaya kawni li xaaliqil baraya aya kon kéemtaan lool rek la boo gisee ba mu tuddee Kaxbun wa Xasaan wal Busayri xat baraxu wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru ca mbaaxam ka ndeysaan li tax mu tudd leen mooy bëgg a wone ñii kat dañ daan tagg sama sëriñ ba sama sang ba sama lépp waaw waaye nag jàmbaar dëgg lañ ndax seeni tagg làmboona leer làmboona mbóot ay mbóot waaye nag mu bëgg def tat mi li ñu wax maanaam ñoom seen tagg yi la ca manqué woon mu bëgg koo motle léeg-léeg am ay baat yu ñu waxoon baat yooyee mu ñëw ne leen bii moo gën a rafet kenn du sëñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari loxom yu tedd yooyu loxo bu ci nekk daa am lu ko tax a jóg moom la waxoon baslun wa basun loxom ndeyjoor bi day joxe ñen lay jox ñu baax ñi ñu yaru ñi ñu gëm ñi ñoo ñi nga xam ne dañ ko sopp ñoo ñi lay jox di leen jox rek waaw loxo càmmoñ bi nag day yar ñi nga xam ne dañu fettir lu ñàkk teggin yaradiku moo tax boo demee ca muqaddamatul amda ma ngi koy wax yaminu nabi fiha ataya li sittida alayhi salatullahi sila afu wal hadi waaw ni loxo ndeyjoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay may ak i tabla lambo waaw ñan la koy jox mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla te nangul ko ànd ak yar ki teggin waaye ndeyjoor bu mu ni yasaaru nabi fiha xafaaya li si'tida alayhi salaamullahi kaafi sabil baxi càmmoñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day suufel ñi nga xam ne dañoo fetteerlu weddi yàlla da leen di wàcc ba ñu suufe nekk ci ron suuf waaw kon gis nga ko su ko defee boo demee ca xasida gu mel ni Mawaahibu Naafi ba tey mi ngi wax ci in raama ilman aw raama qunman aw raama zulman baaqi liqaay waaw fa zaaka yuhda lahu wa yurda sabi saqaay gis nga in raama ilman bu fekkee ne dangaa ñëw ci yonent bi ngir di sàkku xam-xam aw raama qunman baa nga ñëw ngir wut am koom tax laa jóg ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aw raama zulman baa nga ñëw ngir tooñ tax laa jóg baaxi liqaay kooki nga xam ne mooy ñëwoon ngir wut si xam-xam ci yonent bi fa zaaka yuhda kooku yonent bi dana ko jox xam-xam ba mu doyal sëkk mu teg ko ci yoon waaye kooki nga xam ne dafa ñëwoon ci yonent bi ngir wut am koom wa zaaka yuhda yonent bi dana ko jox ba mu doyal sëkk kooki nga ñëw nga xam ne daa ñëwoon nag ngir tooñ doon ab tooñkat ab jalgatikat kooki de lahu wa yurda sabi saqa yonent bi dana ko alak mu bokk ci way texeet ya kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko gis nga tagg yu xóot yooyu wala hu min al ilmi ma lam yaxwihi basar aw jinnun aw malakun wa sadru misqaaru ñi ngi wax li mu làmboo ci xam-xam loolu foofu lañ taxawoon dem kon loolu lu ma doon benn parenthèse la rek ñu ngi tàmbale ci lahu ladallahi sirrun la yutaaliuhu bil kaddi wal ilmi ruhbaanun wa ahbaaru mu ne lahu am na moom yonent bi ladallahi fa yàlla sirrun mboot sirrun secret la yutaalihu du ko mën a yër bil kat bi du ko mën a yër bil kat bi ci coona wala ilmi ak xam-xam ruhbaanun labbi wa ahbaarun ak fóori labbi mu dellu ci borom xam-xam yi nasraan si ahbaar mu dellu ci borom xam-xam yi yahudi waaw sun borom doon fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun
mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci boroomam mbóot moo xam ne coona ak sonn ci jaamu yàlla ak wird ak wéet ak def ay xalawaat taxul nga mën a xam dëgg mbootum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbóot ma ko sunu borom defal jaamu yàlla taxul kenn xam ko rey sa bopp ci jaamu yàlla ak di wird ak di woor dëkkee di jëf jihaadu nafsi taxul nga mën a xam dëgg mbóot ma ko sunu borom defal bari xam-xam taxul nga mën koo xam lahu ladallahi sirrun la yutalihu bil kaddi wal ilmi ruhbanu wa ahbab ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Sëriñ Tuubaa te Cheikhul Xadim nee na araytani sirra rasulallahi waaw araytani sirra rasulallahi wa qala la ilaha illallah ci xasida gi ma doon wax na yu jaawiruhu kulli qadiman lahu bi yi sirtu sa qurbin waxat kultu saan ay dem ba wax ne sax yu sayiruni kal aali wa sahbi sarmadan li qaada sirran qaaba an xayrihil mooy dama mujj bokk ci àllu bayti rasul waaw dane sama lépp daa njëkk wax ne yu jaawiruhu kulli sama lépp dafa dëkkaaleeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem ba ne yu sayiruni kal aali yàlla mujj na ma def ma bokk ci àllu bayti rasul kal aali wa sahbi sarmadan mujj na ma def ma bokk ci sahabatul kiram wali qaada sirran qaaba an xayrihil mooy waaye nag mujj na ma womatal nag mboot moo xam ne moo kudul yàlla xamu ko mu ni fal xaysu min sak bi juudil barri zu qajalin wa laysu qaabil li xawfin minhu farraaru mu ni fal xaysu tawba su qajalin boromu kersa la boromu rus la min sak bi juudil barri ci sotti tabig aji baax ji wa laysu qaabin nee na gaynde golga farraarun ab dawaakoon la minhu ci yonent bi li xawfin ngir ragal nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asamaan li muy tabe dafay rus day am kersa ci tabug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy aji baax ci xam nga sunu borom dane wa fi samaa'i risqukum wa ma tu'aduna seen wërsëg sax ngi bàyyi ko ci asamaan wërsëg wi ni sunu borom defal ci asamaan lay bàyyi ko ak lim ñi dig lépp ci asamaan lay bàyyi ko nga xam ne bu toogoon asamaan bu fekkoon am na ñaari at mbaa benn at tawut rek beekoor day daal di am kon wërsëg yi mi ngi bàyyi ko ci asamaan waaye Seexul Xadim nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tabam dafay gàccal day rusloo asamaan da koy rusloo fal xaysu min sak bi juudel barri soo xajalin waaye nee na gaynde gi nga xam ne mooy buuru àll bi gaynde gi nekk ca gol ba nekk ca gott ba waaw nga xam ne rabi àll yëpp dañ koy moytu pour seene yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu gisee yonent bi daf koy daw ngir ragal ko ngir lan xëy ba ji nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ragal yàlla gi ngir màggaay gi walaytu xaabin li xawfin minhu farraaru ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yàlla ñu sunu borom fayal borom Tuubaa mu ni lahu min al xelmi maa lam yaxwihi jabalun laaqal adaa fil baraaya wa huwa sabbaaru mu ni lahu am na moom yonent bi min al xelmi ci lawet maa loo xam ne lam yaxwihi làq ko jabalun doj benn doj laaqaa dajee nag al asa lor ya fil baraaya ci mbindeef yi wa huwa tamit sabbaarun ab muñaakoon la mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lamboo na ci ak lewet loo xam ne doj sax lamboowu ko doj li mi mën a muñ li mi lewet la yonent bi lamboo ci ak lewet doj amu ko xam nga doj montagne doj da nga yéeg ci kawam léeg-léeg di dox mën naa am sax nga yéegale ci sa oto wala yaa xam da ngaa yor sa xepp sa jaasi di dóor léeg-léeg nga yor sa pik ngir lan di am loo soxla ci xeer yi waaye du tax doj wa ne wàcc ma du tax montagne bi ne yaa ngi may gaañ du tax mu yëngu ngir lan danaan deng rek waaye teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dàq muñ la muñ mën a muñ Sëñ Tuubaa ne yonent bi moo dàq muñ aw doj li mu làmboo ci ak muñ montagne yi amuñu ko ndax nee na que daana dékku ay lor yi bàyyi ko ci mbindeef yi ci wàll gu ne waaye danaan deng rek waxu sabbaaru waaw meloom la waaw waxu sabbaaru ndax gis nga bi nga xamee ne bi muy woote mu metti lool ñu weddi ko yemuñ ci yéefir yi di ko teg ay coona mujj suñu borom yebal ko Taayif ci
waaw nijaayam yooyee waaye gis nga bam demee ñu boole koog dof yeeg dawkat yooyee ñu di ko sànni ay xeer ba gaañ ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw waaye gis nga sunu borom yónni Seydina Jibril ne ko loolu yi nga xam ne moom la baadoola yooyu dof yooyu di ko def bu fekkee na wax bëgg nañu alag leen léegi rek ñu boole ñaari montagne yi waaw ñu boole ñaari montagne yi léegi ñoom ñëpp ñu daal di torox ñoom ñëpp ñu daal di alkude waaye lan la wax sunu borom baal leen baalal sama nit ndax ñoom dañoo xamul rek moo tax ñu di ma def nii ñu may def buñ ma xamoon duñ ma def lii kooku moo baax moo tax suñ Tuubaa ne min sak bi juudil bar gis nga bari la ko tuddee fii waaw day am tur yoo xam ne turi suñu borom la waaye léeg-léeg yonent bi da koy am waaw muy baax googu lahu min al hilmi ma lam yaxwihi jabalu laqal aza fil baraya waxu sabar gis nga yahud boobee soxna soos yi nga xam ne mooy Ummu Jamil wala soxna soos yi nga xam ne moo daan jël mbalit mi di ko tuur ci buntu këram lépp lu bon lépp luy lore mu ko daan jàll ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bu yonent bi génnee di dem ci jàkk ja loolee mu fa tuur man koo lor loolu lépp ngir bañ gum bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mbaaxam soxna soosee dem na ba toll ci feebar ba metti am ay fan ñëw andiwul lu bon lam daan andi ci kër yonent bi buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ay fan gisu ko nan la def dafa laajte dem seeti ko waaye soxna si moom ko gisee rek dafa dal di loola dafa dugg ci xolam moo xam ne kii mu gën ci àdduna kii ku mel ni kii amul ci la yonent bi ci la soxna si daal dugg ci lislaam kooku mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu tuwane lahu min al hilmi ma lam yaxwihi jabalun laqal aza fil baraya wa huwa sabbar moom boo ko lebalee lu baaxul mu fay la lu baax ndax moom amul lu bon lu baax rek la am inna rasula la sayfun yustadaa'u bihi muhannadun min suyufillahi battaaru nga bayit bi sëñ bi andi fi dugal say bayit bi kaabul moo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaabul avant muy dugg ci lislaam dafa doon ay bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu doy waar yoo xam ne waaye nag comme dugg na ci lislaam jël nettali léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nana rambaaj yeeg yu mel noonu an daal di fexe ba andi loole wan ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi daal di ne daganal naa deretam koo gis na ko faat ba nga xam ne loola wax nañ ko ba mu àgg ci moom nag am benn mbokkam mu ko wax mu daal di nag sol ay yëri yu jot daal di kaaloo ba kenn xàmmewu ko mu ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàkk ji ci gàttal rek waaw ñëw mu ne ko waaw yow rasulullah sallallahu alayhi wasallam Kaab mi nga xam ne moo waxoon ci yow loolee wax ju ñaaw joojule bu ñëwoon ba ci yow tey ji mu ne la jéggal ma ndax danga ko jéggal wala déet yonent bi ne ko aha kay mu ne ko man mii maay Kaab maa la waxoon wax jooje yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy jéggal Kaab daal dem bindaat ci moom di ko wëy mu dugg ci lislaam di ko wëy bokk na ci wëy yooyu bayit bi inna rasula la sayfun yustadaa'u bihi muhannadun min suyufillahi battaaru waaw sëñ bi nag bi mu ko andee fii li ma waxoon léegi nag sëñ bi day def tatmim moom battaaru la bind sëñ moom masluulu la bindoon muhannadun min suyufillahi masluulu sëñ bi ne dindil masluulu ki def ci battaaru waaw ku ne xam na ne jaasi juñ bocc jaasi juy dagg moo ko raw jaasi juy bocc jaasi juñ bocc ñoom dañoo bocc rek jaasi joo xam ne danga ko bocc ci mbar mi rek bokkut ak jaasi yi nga xam day dagg jaasi jiy dagg moo raw waaw sëñ bi ne ko kon jaasi juy dagg la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaasi joo xam ne ab daggaakoon la inna rasula la sayfun yustadaa'u bi muhannadun min suyufillahi battaaru Kaab mi nga xam ne moo ko waxoon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tagg na nga xam ne tagg na yonent ba yonent bi jël manto may ko Sëñ Tuubaa dafa ñëw di mel ni ñoom muy Kaabun ak Hassan ak Busayri jàmbaar yooyu tagg yi ñu taggoon yonent bi dafa mel ni léeg-léeg day Sëñ Tuubaa day ñëw di leen wax ne lii ngeen wax rafet na lool waaye nii moo gën a rafet lii ngeen wax mat na waaye lii moo gën a mat ndax Kaab dane woon muhannadun min suyufillahi masluulu Sëñ Tuubaa ne ko fi nga def masluulu dindi ko def fi battaaru waaw waxu ko lool sax waaye loolu lañ ciy déggee muhannadun min suyufillahi battaaru min Sëñ Tuubaa
ndax jaase yàlla juñ bocc jaase yàlla ji nga xam ne daggaakoon la moo ko raw waaw ndax man ngaa bocc te doo dagg jaase yi nga xam ne moom daggaakoon dagg kooku moom bocc nañ ko ba noppi nag mu weesu bocc dem ci dagg sëriñ bi ne lil kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru lil kulli ñel na képp min jumlatil axyaari ci mboolem tànni fi martabatun daraja lakinnama ahmadu waaye nag kii ñuy wax ahmad bi al muxtaar mooy ku ñu tànn ka muxtaarun ku ñu tàmm la ci ak tànn waaw ku ñu tànn la te tàmm ko nee na mboolem gaa yu baax yi tànne fi axyaar yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yàlla may na la daraja joo xam ne daraja ju kawe kawe ku ne am na daraja ju mu làmboo waaye nag ki ñuy wax ahmadul muxtaar mu sidna muhammad nga xam ne yàllaa ko tànn taamu ko kooku daal moom kenn melul ni moom ndax waxoon na ca muqaddamatul amda li kulli min assaadaati jaahun wa hurmatun walakin jaahal mustafa al barri yaatali sa nee na sang si ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sun borom defal na la daraja ju kawe walakin jaahal mustafa al barri yaatali walakin waaye nag darajay mustafa mu baax mii de moo féete kaw moo tiim daraja yëpp walakin jaahal mustafa al barri yaatali kun sahida kullu sayidin yuxtaaru bi anna ahmada wal muxtaaru waaw kenn ku ci nekk ci ñoom sunu borom defal na la ay sunu borom wala tànn waaye nag yonent bi moom sunu borom da koo tànn ci na mu ko tàmmoo ndax boo xoolee téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni ak ñeent yonent ñoo am loolu mooy anbiya ak mursalun boole suñ borom tànn ci 313 ñu tuddee al mursaluna mu tànnaat ci biir 313 yi daal di tànnaat ci 25 prophètes mooy ñi alquran tudd ñi seen tur ñëw ci alquran suñ borom tànnaat ci juróom ci biir 25 yooyu muy ulul azmi wa minka wa min nuhi wa ibrahim wa musa wa isa ibn maryam ci biir juróom yooyu suñ borom tànnaat ci rasulullah ne kii moom daa rawantiwut kii moom moo jiitu ñëpp waaw moo tax kooku moom mooy moom la sëriñ bi wax li kulli min jumlati axyaari ma lakinnama ahmadul muxtaaru léegi nag moom fu mu tuddee yonent bi rek day julli ci moom boo xoolee fii dafa julli ci yonent bi daf ko tudd daal di julli ci moom bi mu julli ci biir julli gi da koo taggaale ñaanal ko waaw da koo taggaale ci biir gi waaye nag moom bu ñaanale yonent bi du yem ci moom day jàll ba ci waa këram ba ci saxaaba yi àndoon ak moom ndax suñu borom noonu la ko doxalee suñu borom ni muhammadu rasulullahi wallazina maahu la ci teg ashiddaa'u alal kuffaar moo tax mu ni salla alayhi allazi fil jahri qaddamahu musalliman tibqa ma yahwa wa yaxtaaru salla yàlla na dolli te dangaa li ci moom alladi ka nga xam ne qaddamu yàlla ma nga xam ne qaddamu jiital na ko fil jahri ci lu leer nañ ci lu ne fang musalliman muy aji dolli ko teral tibqa ma mu dëppag la nga xam ne yaxwa dana ko sopp wa yaxtaar da koy tànn mu ne yàlla na yàlla julli ci moom salmal ci moom yàlla mi nga xam ne moo ko tànn ci lu leer nañ ci lu ne fang jullik salmal goo xam ne day dëppoog na ko yonent bi bëggee te tànnee ko noone isaan waxoon na ca muqaddamatul amda qaddamta bi taqdimil ali ya rasulana wa xustal ula ya nasir al xaq bil xaq nee na ko yow rasulullah yow bokkoo ci kursu bi yow da nga raw ñëpp waaw nee na ko yow da nga sa jiitu gi mi ngi dugg ci biir jiitu suñu borom ci nga jiitoo ñëpp waaw daal di ko làmboo nga ci ak kawe loo xam ne wa xustal ula ya nasir al xaq bil xaq waaw tim ñëpp wal aliman bi ixtisaasin qad xaw sharafan li annahum lil wara saadaatu axyaaru julli googu ak salmal googu wal ali na dem ba ci ñoñña man ña nga xam ne qad xaw làq nañ sarafan tedd nga bi ixtisaasin ci ak jagoo li annahum ngir naka ñoom saadaatun ay sang lañ axyaaru ay tànnif lañ lil wara ñeen mi ndefi mu ni salaatu wasalaam googu na jàll ba ci ñooñ yonent bi muy waa këram muy alu bayt rasul ñi nga xam ne ñoom dañoo làq ak tedd nga
ci ak jago koo xam ne suñu borom moo leen ko jagleel saraf mooy ñi satoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sayidna hasan ak sayidna huseynu ak sayyidatuna fatima sayidna ali ñi nga xam ne ñoom ñooy seen wayjur ñooñu waa alu bayt rasul waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeent ñooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woot na sayidna huseynu ak sayidna hasan ak sayidna ali ak sayyidatuna fatima daal di sàngoog ñoom balaan ka daal di wax ne haula ahlul bayti fatfiruhum tatfiran yàlla saa borom ñii ñooy sama waa kër yàlla nang leen laabal ba ñu set wecci buñ am benn taq-taq buñ am benn taas buñ am benn sobe moo tax suñ borom ne innaha ca suratul ahzab nu ko aaya ji waxee ji waskurna ma yulfi buyutikunna min ayati wal hikma illa kana latifan xabiran kon aaya ja xel mi jëlee ko waaye incha allah dana ñëw xëy na kon ñooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na salaatu wasalaam mën na jàll ba ci ñoom li annahum lil wara saadaat wax ndax ñoom kat ci biir mbindeef yi ñoom ay sang lañ nekk ay tànneef dañ leen a tànn ci biir tànneef yi waaw mu ne waaye salaatu wasalaam gi na jàll wa saxbihi lxurri man aqranahum sabaqu is baaduhum haajaru wal baadu ansaaru wa saxbihi ak saxaabaam yi alxurri ñay pel mooy sang ya man ñi nga xam ne aqra ñooy sabaqu jiitu nañ aqraanum seenu maas lu ko waral is ngir baaduhum lenn ci ñoom haajaru dañoo gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mag de madina wal baadu ñenn ñi nag ansaarum dañ leen a fat dimbale leen mooy waa ansaar yonent bi leen tudde ansaar kon salaatu wasalaam na jàll ba ci saxaabatul kiram ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy jiitu seen maas gépp ngir lan dañoo nangoo bàyyi seen alal bàyyi seeni soxna jaay seen bakkan ak seen alal jox ko yàlla ngir lan yëkkati diini ji ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee màkkatal mukarram bàyyi fa lépp luñ amoon ngir jëmmi yàlla waaw gàddaay nag bokkul ak daw gàddaay mooy dem foo xam dafa mën a dundal sa diine rawale sa diine wala mooy moo tax alquran ne kama axrajaka rabbuka min baytika bil haqq wa inna fariqan min al muminin waaw bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na mag yéeféer yi di leen sonal lool di leen bu ndaxal di àgg nañ ci sax seenu mbon di leen di tafli jullit ñi sunu borom digal ko sahabatul kiram mooy ñooñu muy muhajirun yi gàddaay nañ ñaari yoon am nañ Éthiopie ñoom itam ñu ànd ak gëm yàlla gu mat sëkk sunu borom joxe ndigal yonent bi mu gàddaayee Makka dem Madina ñoom itam ñu bàyyi lépp adduna lu ci biiram ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam gi jëmmi sunu borom waaye bañ demee itam Madinatul Munawwara fekk fa ay ansaar mooy ñi nga xam ne ñoo leen dalaloon ca dalal wa gën a mat nga xam ne àggoon nañ ci bépp saxaaba boo xam ne da nga gàdday woon Makka bàyyi woon fa say soxna lànk ndax dañoo murtat boo ñëwee ansaar yi àggoon nañ ci ku ci yore ñaari soxna da ngay jël benn ba jox ko benn muhajir féeti woo benn xam nga ne foofu la dimbalante mënta weesu loolu ak jàppalante ak bëggante waaw moo tax alquran di leen tudd di leen tagg di wax ne ñoom kat yàlla gërëm na leen waaye ñoom itam gërëm nañ yàlla waaw walazina haajaru fi sabilillahi summa qutilu aw maatu la yarzuqannahum allahu rizqan hasanan waaw ñi nga xam ne dañoo gàddaay ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala gàddaay ci yoonu yàlla ci xeex ngir jëmmi suñu borom de suñu borom dana leen wërsëg bu rafeta tamay àjjana ak xéewal ay dëkkinan ma daxal yardano wa inna la aliman suñu borom dana leen tàbbal ci tàbbuwaay boo xam ne danañ ko gërëm ndax ñoom ka radiyallahu anhum wa radu an ñoom gërëm nañ yàlla gërëm na leen ci bi leen yàlla digalee ñu gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla digal leen ñu xeex ci lislaam ñu xeex ko loolu tax yàlla gërëm leen waaye ñoom gërëm nañ yàlla ci bi leen yàlla fay gu rëy googu mooy ngërëmul yàlla nga xam ne moo féete lépp waaw sunu borom nee na walazina haajaru fi sabilillahi والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه
wa ahadda lahum jannatin tajri taxtaha al-anhaaru xaalidina fiha abadan dalika al-fawzu al-azim. kon ñoom ñooy saabiquuna al awal ñoo ñi nga xam ne ñooy njëkk gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooy saabiquuna al awal ci muhaajiroon yi ak ansaar yëpp ak ñi nga xam ne ñoo leen topp jaar ci seeni tànk ñooñu de sunu borom ne radiyallahu anhu war doom sunu borom gërëm na leen ñu gërëm yàlla waaw waaw sunu borom ne na nag loolu nag dëgg-dëgg nag ngërëmul yàlla mooy fawzul azim. wa ahadda lahum jannatin tajri tahta sunu borom nee na waajalal na leen ajjana joo xam ne taxtaha al-anhaaru xaalidina ay dex mooy daw ca suufam sunu borom ne dëgg-dëgg loolu mooy texe gu rëy dalikal fawzul azim. yàlla nañ ci sunu borom boole. kon saxaaba yi ñu ngi suñ Tuubaa fonk leen lool wa saxaabiyal qurri man aqraanahum sabaqu is ba'duhum haajiru wal ba'du ansaaru boo demee ci Jazbul Quluub da leen tagg wu daw yaram boo demee ci muqaddamatul amdaax noonu fu muy taggee yonent bi rek dana leen ci boole. yaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahum fa man yansahum fal matu mu xattu ndax ñoom la yàlla boole tagg muy rasulullahi ak ñi àndoon ak moom ñu jël seen alal jël seen doole jël seeni bakkan yëpp jox yàlla ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi gënal leen seen bopp yonent bi gënal leen seeni alal gënal leen seeni soxna gënal leen seen lépp moo tax ñu am gërëmul yàlla waaye ñoom itam ñu wëlbati ko gërëm seen borom subhanahu wa taala. kon moo tax suñ Tuubaa ne leen li annahu wa sahbihi al-qurri man aqraanahum sabaqu isba'dahum haajaru wal ba'du ansaaru ci lahum ladallahi taxsiisun bima zafiru humun nujuumu li qawmin fi duja saaru. kon mën nañoo taxaw foofu. asalaamaaleykum wa rahmatullah.